أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen tafsirul Qur'an. Tabarakallahu tey dañ leen indil suuratul jinni mu di saar wi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi ciy wax wàllu jinne nag nekk mbindeef mu nga xam ne mënuñu ko teg bët tabarakallahu ndax dafa bokk ci xaybiyaat yi nga xam ne kumpalanu mënuñu leen a gis tabarakallahu li tax mënuñu leen a gis nag alquran danañu ko wax insha allahu mu mel ni saar wi Màkka la wàcc bi ittifaaqil ulama boroom xam-xam yépp d'accord nañu ci ne Màkka la wàcc 20 aaya la ak juróom-ñett di 28 aaya moo tax aljinnu gaybun yajibu an nu'mina bihi kama nu'minu bil gaybiyaat jinne kumpala war nañu gëm ne am na comme ni ñu gëmee ne malaaka am na comme ni ñu gëmee ne àjjana am na comme ni ñu gëmee ne safara am na comme ni ñu gëmee ne siraat am na comme ni ñu gëmee ne ëllëg am na balance bu ñuy peser suñuy jëf mu mel ni kon saar wi di saaru jinne borom bi subhanahu wa taala ci lañu xamale ne am na mbindeefam bu ñuy wax jinne ni mu amee mbindeef bu ñuy wax malaaka ni mu amee itam mbindeef bu ñuy wax doomu aadama mu mel ni borom bi subhanahu wa taala téeréem bii di alquran saar yi ci nekk 114 la téeméeri saar la ak fukk ak ñeent am na ci saar wu nga xam ne bàyyi ma la ko tudde mu di nag di suratul baqara ñu koy gis ak suñu bët di dund ak moom di naan ci sowam di lekk yàppam mu am saar wu nga xam ne mu ngi ko tuddee ñay mu di suratul fiil alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil ñay xam nañu ko ivoire am sax dañ koy def takkaay di ko takko di ko suñuy jigéen di ci taaru borom bi subhanahu wa taala kon alquraanam ji tuddee na ciw saar bàyyi ma tuddee na ciw saar aw rab alquraanam ji tuddee na ciw saar gunóor suuratu naxli suuratu namli saar woo xam ne da ko tuddee yamb ak saar woo xam ne da ko tuddee xorondom ak saar woo xam ne daf ko tuddee jargoñ suuratul ankabut alquraanam ji tuddee na ci doomu aadama suuratu naas wala a'uuzu bi rabbin naas suuratul insaan hal ataa alal insaani xiinun min ad-dahr ba pare itam mu am nit ñu baax ñoo xam ne tuddee na lew saar ku demee ni ki luqmaan suuratul luqmaan tabarakallahu mu am ay yonent yu nga xam ne tuddee na leen saar suuratu Huud
suratu Yusuf, suratu Yunus, suratu Ibrahim. saar yooyu ay yonent la ko tudde. mu am jigéen ju baax joo xam ne tuddee na ko saar mu di sayyidatuna Maryam di suratu Maryam. faf sax jigéen ñi mu tuddee leen saar di suratu Nisaa. borom bi jamono yi ak waxtu yi tuddee na leen saar. wal asri jamono la, wal fajri waxtu la, jamono la, mooy waxtu fajar. tabaarakallahu. wal layli waxtu guddi. wadduha waxtu yoor yoor. tabaarakallahu. kon borom bi subhanahu wa taala waxtu yi tuddee na leen saar. niki noonu itam planète yi. wa shamsi tuddee na jant bi saar. wal qamari tuddee na weer wi saar mu di lune bi. kon soleil bi ak lune bi yëpp tuddee na leen saar. borom bi subhanahu wa taala noonu itam la tuddee yowmal xiyaam mu di bisu taxawaay ba tuddee na leen ay saar. alqaariatu, alxaqatu, yëpp ay saar la nuy nga xam ne yàlla nga ko tuddee bisu taxawaay ba ëllëg bu dee atte jaamam yi. kon ci alquraanam jooju itam mu tuddee ci benn mbindeef mu nga xam ne mënuñu ko teg bët te dafay dund ak ñun, di dëkk ak ñun ci suñu kër yi, di nekk ak ñun ci suñu tool yi. tabarakallahu. ñuy rombante ci mbedd yi. tabarakallahu. ñu ñuy gis te duñu leen gis, ñooñu ñoo di jinne yi. mu wutal leen nag benn saar tuddee ko suratul jinni, moom leen war a firi tey mu di suratul jinni. mu mel ni nag mag ñu njëkk ña wala boog philosophie dañu indi ñetti gis-gis. gis-gis bu njëkk mi dafa am ci philosophie ñu wax ne jinne amul. fi'lan jinne amul, dañu koy wax rek waaye amul. waaw day ne daal al jinn laysat laha alaqa bil ins. tabarakallahu. loolu itam nekk wax boo xam ne maanaam am na ay borom xam-xam yu ko dàq ne jinne daal amul. am ñeneen ñu wax ne te mooy waxu ñaareel bi jinne am na, wante al jinnu hiya al arwaax al bashariya ida xarajat min al ajsaad. ñu ne bu fekkee ne maanaam nit ki génn na àdduna ba ruux gi génn, ruux googu mooy doon jinne. su fekkee dafa génnee ci nit ku baax, jinne ju baax lay nekk di def lu baax. su fekkente ni ci nit ku bon la génnee moom ruux googu, dafay nekk jinne ju bon di fàdde di gaañe, di ànd ak jibarkat yi, tabarakallahu, di rey, di feebarloo, di yàq alal. mu mel ni wax jooju ak wax ji ko jiitu benn wéru ci. ñi dàq ne jinne amul waxuñu dëgg, ndax jinne am na, moo tax alquran tudd ko. alquran lu mu wax rek dëgg la. ñi wax itam ne jinne mooy ruux yi jóge ci nit ñi, kon yàlla du leen tudde jinne, da leen di tudde nit ba tey rek, waaye yàlla jinne la leen tuddee. kon ruux yooyu génnee ci nit ñi ñu ngi ci seeni barsax di xaar yàlla dekkal jaam yi ñu atte leen ci liñ doon def ci àdduna, waaye duñ continuer di dund. ñey continuer di dund mooy martyr yi. waaw la taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata qul axyaun inda rabbihim yurzaqun. ñooñu moom alquran ñu wax ne martyr yi te mooy ñi dee ci jihaad, ñooñu ñoom ñu ngi dund, yor seeni jabar ak tabarakallahu seeni kër di dund. xanaa kay ñun ñoo leen dul gis. kon wax jooju wérul. kon waxu ñetteel bi moo wér, te mooy wax bi alquran dëggal, te mooy jinne mbindeef la mu fàddu,
moo xam ne moo ñu mën a gis waaye ñun mënuñu koo gis. alquran wax ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum. moom sheytaane, moom iblis, moom de dana leen gis moom ak mbokkam yooyu di ay jinne, wante yéen du ngeen leen mën a gis. xanaa rek ñu dugg ci lu ñu mën a gis. buñ ca duggee su boobaa danga leen mën a gis. niki ñu dugg ci picc, su boobaa picc ma nga gis, wante ñoom ñooy soppandiku ci picc mi di naaw di tag. mën nañu dugg ci jaan, mën nañu dugg ci xaj, mën nañu dugg ci golo, mën nañoo dugg ci mbaam, mën nañoo dugg daal ci luy dund loo mën a gis, xataa ci doomu aadama sax. sa doom ji nga jur, sa jabar ji nga nekkal, sa baay bi nga nekkal, yépp mën nañu àbb yaramam dugg ci. su ko defee nag manière ya ñuy def ak nañuy coppandikoo, nañuy xooleek, nañuy toogeek, nañuy jëfandikoo, da nga xam ni ñii jinne nekk ci ñoom àbb seen yaram. kon jinne tabaarakallahu, borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal ne wal janna xalaqnaahu min qabl min naari samum. jinne moo fi jiitu doomu adama, moo tax yàlla dañoo xamal ne lu jiitu muy bind doomu adama moom yàlla bindoon na jinne ci safara wu ñoo tuddee naaru samum. kon jinne mu ngi jóge ci njabootu jinne ju ñoo wax aljaan, moom mooy maamu jinne yi. wal jaanu huwa abul jinn. jaan mooy baayu jinne yi, ne aadama nekkee baayu nit ñi. waaye ba tey borom bi subhanahu wa taala di ñu xamal ne jinne ñu ngi ko bind ci safara min naari samum. naaru samum nag mooy safara soo xam ne dafa jaxasoo ak saxaar su fat te lëndëm te ñuul kukk. waaw moo tax wa xalaqal janna min maarijin min naar. min maarijin min naar ni nga koy déggee mooy saxaar su jaxasoo ak safara. maarijin naar maxtalata min annaari min lahabiha bi duxaaniha fa maraja duxaanuhu fi naarihi. moo tax yàlla wax ne marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahuma barzaxun la yabgiyaan. maraja bi firi jaxasoona. waaw marajal baxrayni ñaari géej gi dajoo jaxasoo nanu. waaw waaye nag man yàlla maa def frontière seen diggante, benn du yàq moroomam. waaw kon nag al marj mooy jaxasoo. min maarijin min naar mooy safara woo xam ne dafa dugg ci saxaar su lëndëm. léeg-léeg nga gis ko ci yenn tabaarakallaahu, surtout bu ñu taalee pënë ci nga koy gën a gis kawsu. waaw da ngay gis saxaar si bari lool, ngay xaw a séen safara wa ci biir. noonu la jinne xaw a mel bu fekkonte ni gis nga melokaanam. waaw noonu la ko yàlla melale. waaw moo tax doo mën a gis mukk safaraw jinne su fekkoon gis nga jëmm ja, lu dul saxaar sa rek ngay gis, ndax saxaar si moo fat safara wi di dund ca biir. loolu nag da ko niroog doomu aadama. doomu aadama lii tax muy dund mooy ruuxam, ruux gi nga xam ne ci yàlla la bokk. inni xaaliqum basharan min tiin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi. ruux googu yàlla ëf ci ban bi nga xam ne moom la bindee aadama, ruux googu doo ko mën a gis, doo mën a gis leeraayam ngir lëndamaayu banu doomu aadama. moo tax suñu yaram wi mooy ban wi dafa lëndëm,
moo tax mënuñoo gis suñu ruux gaa ngi ci ñun di dund, moo tax ñu mën a yëkkati suñu tànk, mën a toog, mën a wax. bu ruux gi demee rek ñu nekk néew. waaw buñ fi fanaanee ay waxtu léegi rek commencé xeeñ. waaw ay feeg ruux gaa ngi fi rek ñu mën fee toog di dund. moo tax nga gis màggat ñu ñuy weer di weri tabaarakallaahu. waaw nga gis gone gu tooy xëpp wala waxambaane wu dëgër toll ci 20 fukki atam génn àdduna, bu fi fanaanee 2 fan nëb, te màggat mi moom feeg ruux gaa ngi fi tabaarakallaahu du nëb mukk, ndax ruux gee tax du nëb. ruux googu nag li tax mënoo koo gis mooy sa lëndamaayu yaram. jinne itam safara wa ca biir lu tax doo ko mën a gis mooy lëndamaayu tabaarakallaahu saxaar si nga xam ne moom la ko yàlla muure. kon safara wi ci jinne li ko muur ba mënoo koo gis mooy saxaar si ko yàlla booleel jaxase ko. ruux ki ci doomu aadama li tax mënoo koo gis mooy ban bi ko yàlla booleel, moo tax mënoo koo gis. moo tax borom bi subhanahu wa ta'ala wax nañu cosaan li mu binde jinne, wax nañu cosaan li mu binde doomu aadama. moo tax mu wax moom borom bi subhanahu wa ta'ala ne maa bind doomu aadama min salsalin kal faxaar, waaye wa xalaqal janna min maarijin min naar. xalaqal insaana min salsalin kal faxaar wa xalaqal janna min maarijin min naar. kon ñeenti cosaan yi ñooy usulul xalqi: an nuuru wannaaru wattiinu walmaau. an nuuru moo di leer, mooy cosaanu malaaka, ci la ko yàlla bind. yàlla ngi bind malaaka ci leer. wannaaru moo di safara, mooy cosaanu jinne. yàlla ngi ko bind ci safara waaye muure ko saxaar. wattiinu ban mooy cosaanu doomu aadama. waaw. walmaau mooy bi ko ñeenteel mooy ndox nag mooy cosaanu kulla shay'in xay. lépp luy dund rek sa cosaan ndox la. moo xam garab yi la, moo xam ñax yi la, moo xam lépp luy dund rek, gunóor yeeg yépp seen cosaan ndox la. kon ñeenti cosaan yaa ngoog: leer ci la bind malaaka yi, safara ci la bind jinne yi, ban ci la bind doomu aadama. waaw tabaarakallaahu, ndax suñ maam aadama ñu ngi ko bind ci ban. ndox nag mooy cosaanu lépp lu yàlla bind. kon mu ngi noonu. kon usulul xalqi an nuuru wan naaru wat tiinu wal maa. kon mën nañu wax ne boo bëggee xam li teqatle dégg nga bayna aalamil jinni wa aalamil malaa'ika. ndax al malaa'ikatu kadhalika aalamun xafiy laa ya'lamuhu illa allah. waaw. malaaka maanaam monde la bu nëbbu boo xam ne kenn xamu ko ku dul yàlla. waaye nag digganteem ak jinne seeni monde am na farqun shaasi'. ndax al jinnu aqrabu ila al insi wa ashbahu bihi. jinne moo gën a jege doomu aadama te moo gën a niru itam doomu aadama. ndax jinne am na ay góor ami jigéen, malaaka yi amuñu góor amuñu jigéen, waaye doomu aadama itam am nañu góor am jigéen. kon ñun la jinne yi gën a jege, ndax jinne ju góor am na, jinne ju jigéen am na. jinne dafay am doom
di am jabar, doomu aadama di am doom di am jabar. malaaka nag du am doom du am jabar. malaaka yi duñu góor duñu jigéen. kon jinne ba tey mook ñun ñoo niroo ci góor ak jigéen, ñoo niroo ci jur ak sëy. malaaka yi amuñu plaisir, bi maana duñu naan ndox ba yëg neexaay ba, duñu wokkatu ba yëg neexaay ba, doo leen raay ba ñu yëg ne tabarakallahu raay bi neex na ci ñoom, duñu sëy duñu bànneexu xanaa ci tudd yàlla. waaw moo tax li ñuy tuddee shahwa mu di bànneex di plaisir, jinne yi am nanu ko. dañuy lekk, dañuy naan, dañuy sëy. kon loolu ñoo mag nit ñi ñoo ko bokk. malaaka yi nag ñoom duñu lekk, duñu naan, duñu sëy. lu tax? ndax ñoom dañ leen a bind ci leer, te leer ak safara dañoo wuute. leer moo gën a dëgër, moo ëpp doole, moo ëpp pouvoir safara. ndax leer ci boppam dafay fay safara, moo ko ëpp doole. moo tax siraat bu ko jullit ñi dee jéggi, safaraw jahannama dafay wax ak jullit ñi naan leen gaaw romb, ndax seen leer gi dafay fay sama safara wi. uburu faqad atfaat anwaarukum lahabi. kon nag asri'u, gaaw leen. kon leeru jullit ña buñ dee jéggi siraat dañuy fay safaraw jahannama. moo tax tabarakallahu safara di wax ne jullit ñi nanu gaaw. yawma tara almuminina walmuminati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushraakum alyawm. kon mu ngi noonu, malaaka yi ci leer leen bind, jinne yi ñu bind leen ci safara. malaaka yi ak ñun bokkuñu. malaaka bokkut ak jinne, bokkut ak nit nag ak jinne ñoo xaw a xeetoo ci tabarakallahu góor ak jigéen, ci jur, ci plaisir, lu demee ni ki lekk ak naan ak sëy. tabarakallahu mu mel ni al umuru thalatha. xam nga dañ la wax ne jinne, malaaka, doomu aadama, ki ñu ngi ko bind ci leer, ki ñu bind ko ci safara, ki ñu bind ko ci ban. tabarakallahu wax neen la li boole nit ak jinne ak li leen tàqale ak malaaka. malaaka moo ëpp doole jinne, moo ëpp doole doomu aadama. wante nag doomu aadama mën na jaamu yàlla ba sellal ruuxam ba gën malaaka. tabarakallahu kon nga jàpp ne ñaar yi ñi ci xaybiyaat yi lanu, mu di malaaka dañu koy gëm. boo gëmul malaaka yi sa ngëm yàlla matul, ab yéeféer nga. tabarakallahu jinne itam bokk na ci suñu pas-pas ñu gëm ne jinne lu am la, ndax boo ko gëmul daanaka weddi nga lu yàlla dëggal ba tuddee ko aw saar. moo tax ñu ne al umuru thalatha, mbir yi ñett la, mahsuusatun wa maaqulatun wa ghaybiyat. dafa am looy yëg gëm ko, am lu sa xel dab nga gëm ko, mais gëm gi ci sa xel nga ko teg. am loo xam ne nag mënoo koo daj,
sa xel itam mënu koo daj, dafa tegu ci kumpa, te sa diine dafay laaj nga gëm ko. soo ko gëmul doonub yéeféer bu sotti. kon xaybiyaat yooyu nga xam ne ci la malaaka bokk, danga ko war a gëm doonte gisuloo ko. danga war a gëm àjjana doonte gisuloo ko, ndax xayb la. danga war a gëm safara doonte gisuloo ko. danga war a gëm siraat doonte gisuloo ko. danga war a gëm itam yowmal xiyaam ne ëllëg yàlla dana àtte jaam yi doonte yeggaguloo fa. xaybiyaat yooyu tabarakallahu dugguñ ci maaqulaat yi, dugguñ ci maxsuusaat yi. ndax maxsuusaat mooy yi nga xam ne juróoma lay may nga gëm seen existence ne nekk nanu, mooy allamsu wa dhawqu wa chammu wa nadaru wa samu. li nga lamb daj ko, loolu mën nga gëm ne loolu am na. lamb nga daj oto bi xam ne lii oto la, kon oto am na. lamb nga garab gi daj ko xam ne garab am na. lamb nga tabarakallahu xaj bi daj ko xam ne lii xaj la. lamb nga suuf si, lamb nga ndox mi, lamb nga safara wi xam ne yii am na noonu. safara wi lakk na la, ndox mi tooyal na la. kon loolu yaa ngi ko xamee ci wàllu lamb daj. wala boog loo xam ne yaa ngi ko xamee ci mos nga pom bi tabarakallahu, mos nga soow mi, mos nga ndox mi tabarakallahu. xam ne lii saf na suukar, lii saf na kaani, lii weex na, lii lewet na. kon loolu itam wan na la existence yooyu nga xam ne ci sa gémmiñ nga xamee tabarakallahu guwam. wala loo xam ne tabarakallahu existence am yaa ngi ko xamee ci sa bakkan. tuur nanu parfum bi mu xeeñ la, ubbi nanu gaz bi mu xeeñ la. parfum bi laaluloo ko waaye xet gi yegsi na ci yow tabarakallahu. waaw naanaa ji xet bi yegsi na ci yow. kon li nga xamante ni xam nga ko te sa bakkan moo la ko xamal, ndax xet gi moo agsi ci yow, xeeñ la. wala loo xam ne sa bët ci tege, seen nga jant bi, seen nga weer wi, xam seenug existence. seen nga asamaan si, seen nga xiin wala ak niir yi tabarakallahu. kon loolu sa bët la ko wan. wala loo xam ne danga koo dégg nga dënnu, xam ne dënnu am na waaye mosoo cee teg sa bët, xamuloo nu mu demee waaye dégg nga ko tabarakallahu. silmaxa nga dégg nga riiru avion bi, mosoo ci dugg waaye avion romb na la, nga dégg riir mi, ñu ne la loolu avion la. kon almahsuusaatu dafay dellu ci làmb, mos, fóon, xool ak dégg. li ci des moo di almaaqulaat, mooy loo xam ne ci sa xel nga xamee existence am, ak xaybiyaat yi. jinne nag dafa bokk ci xaybiyaat yi. moo tax al jinnu, mbindeef mi ñuy tuddee jinne, borom bi subhanahu wa taala da koo togg jëf ni mu toggee jëf doomu aadama. ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, yàlla nee na binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. kon hum mukallafuuna misle al ins, daañu leen yool ci bu ñu defee lu baax, daañu leen mbugal ci bu fekkente ni dañoo
def lu bon. jinne nag awwalu man ammara al arda wa sakana fiha, ñoom ñoo njëkk tabax suuf doon fi dund dëkk fi lu jiitu borom bi subhanahu wa taala di bindu doomu aadama. jinne la bindoon mu nekk fii ci kaw suuf tabarakallahu di jaamu yàlla def ko fi tabarakallahu responsable mu yor suuf tabarakallahu. moo tax lu jiitu yàlla di bind doomu aadama jinne la njëkk a bind. kon doomu aadama moo fi wuutu jinne. bu yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa du ne nit daf fi wuutu yàlla, mais jinne la fi wuutu, ndax jinne fi nekkoon deful li ko war, yàlla jële ko fi wuutal nit palaasam. moo tax yàlla wax ak malaaka yi ne leen suuf day bëgg naa faa yóbbu beneen mbindeef boo xam ne ci suuf laa koy bind yóbbu ko fa, ndax jinne fa nekkoon ma bind ko ci safara waaye deful la ko war. léegi nag damay bind lu ñuy tuddee nit ci ban laa koy bind def ci moom sama ruux mu wuutu jinne ci suuf di ma fa jaamu. du tee nag danaa leen fa bàyyi ñoom ñaar, ndax binduma leen lu dul ñu jaamu ma. borom bi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ay xalqun yaxlufu l jinna fil ard. waaw, muxtalifun anhu tamaman. daañu wuute nag ci bind, wuute itam ci ay coppandiku. bi yàlla bindee doomu aadama nag mu wuute jinne ci kaw suuf, ci la yàlla dàq jinne yi min al yaabisati ila al bihaar, mu jële leen nag ci jéeri ji ne leen dañu dëkke géej gi, te bàyyi nit ñi jéeri ji mooy fépp fu wow. nite ko moom moo fa war a dund. bu fa jinne nekkee rek dafa tooñ, du palaasam. moo tax nit fu mu soxla ci fi wow ci jéeri ji rek dafay dëkk. léeg-léeg nag mu dëgërante bopp ak jinne, wante yàlla jox na ko pouvoir boo xam ne jinne jey mujju daw tabarakallahu. rawatina secret yi nga xamante ni mu ngi ci alquran. moo tax léeg-léeg nga am kër ñu ne raba fa nekk, waaye boo yàggee di xeex rek léegi mu daw, ndax du barabam. ñoom seen barab mooy géej gi. waaw, moo tax turidal jinnu min al yabisati ila al bihaar. moo tax seen royaume, seen nguur mooy géej gi. nguuru aadama nag ak fameem mooy jéeri ji. waaw, léegi lu tax adduna bi buñ ko xaajee def ko ñeenti xaaj, benn kaar bi mooy li wow, ñetti kaar yëpp ndox la doon. lu ko waral? lu tax ndox mi ëpp li wow? borom bi subhanahu wa taala ci maandoom comme dafa féetale jinne yi géej gi, te jinne yi ñoo ëpp nit ñi, moo tax ndox mi moo ëpp suuf si, moo ëpp li wow. li tooy moo ëpp li wow, parce que jinne yi bari nanu bari waay goo xamante ni tabarakallahu, nit ñi tuuti ne nu tuuti waay boo xamante ni benn kaaru suuf si rek doy na leen, te sax mënuñu ko fees. jinne yi nag fees nanu dell géej gi tabarakallahu. moo tax xale yi jël géej gi di tukki, bu ñu xamoon li ci géej tabarakallahu daañu ko moytu, ndax ay jinney kese lanu. géej gi jinney kese fa nekk. waaw, moo tax zaada al bahru ala al bar ziyaadata al jinni ala al ins. waaw, ni jinne yi ëppee nit ñi, noonu la ndox mi ëppee
jéeri ji, maanaam bu ne jéeri mooy li wow doon suuf nga xam ne mën nga caa tabax dëkk ca, mën nga caa dawal sa oto. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne seytaane mi nga xam ne moo di iblis di buuru jinne yi, paleem bi mu ngi ko tabax ci biir géej gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yadribu sheytaanu arshahu ala al maa thumma yab'asu sarayaahu. seytaane mu ngi jël paleem bi te mooy tronam bi tabax ko ci biir géej gi. léegi nag di yebal ay yonentam, di yebal ay missionnaire am ñuy ñëw ci nit ñi di tas sëy yi, di tas mbokk gi, di yàq, di rey. waaw moo tax ñu wax ne muthallath Bermuda mu di benn triangle boo xam ne ñu ngi ko tuddee muthallath Bermuda. avion du ko tiim mukk, ndax avion bu ko tiim dafay daanu. bateau du ko traversé mukk. tabarakallahu américain yeeg, allemand yeeg, anglais yeeg, puissance yépp li leen gën a jaaxal mooy muthallath Bermuda, benn triangle boo xam ne mu ngi ci géej gi te benn bateau du ko romb, benn avion du ko romb. tabarakallahu ndax lu fa jaar rek sanku, disparaître, te kenn du xam ca yow dara, duñ am ci yow benn renseignement. am nañu wax ne triangle boobu moom mooy palais seytaane, mooy palais iblis, fa la tronam nekk. moo tax kenn mënta xam secret. tabarakallahu moo tax franc-maçon yi gis ngeen fonk nanu lool triangle boobu la. waaw musallas boobu fonk nanu ko, bokk na ci seen signe yi. kon iblis a ngoog. am nañu wax ne moom mooy maamu jinne yi, waaye am ñu ne déedéet, maamu jinne yi moo di aljaano. waaw iblis moom tabarakallahu kenn la rek ci njabootu jaan, waaye jaan mooy maamu jinne yi. tabarakallahu comme nag jinne dafa fonk rab bi ñuy tuddee jaan, di jël melokaanam lu bari. tabarakallahu ba bi muy feeñu suñu maam Aadama ci aljanna, gis nga jaan leen lay desineel. moo tax ñun jaan ji nga xamante ni mbindeefu yàlla la, bokkut ak jinne dara, ñu koy tuddee jaan. waaye nag xëy na di ko jinne sopp, di faf di jël melokaanam lu bari, looloo tax rek ñu faf tudde ko ko. mu ngoog. kon al jinnu mukallaf. jinne dañu ko togg jëf ni ñu toggee jëf doomu Aadama. moo tax ñu tuddee ko thaqal, comme niñ ko tuddee doomu Aadama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi nga xam ne moom dong la yàlla yónni ci jinne yi ak nit ñi. waaw wa nabiyul wahid alladi bu'itha lil jinni wal ins moo di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu waxoon ne bu'istu ila thaqalayn al ins wal jinn. waaw yàlla moo ma yebal ci ñaari way dijj bopp ñi. li tax nag ñu tuddee nit ak jinne thaqalayn, ndax seen mission dafa diis. tabarakallahu inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard. dégg nga ba noppi itam ñu wax ne maanaam seeni bakkaar dafa diis. am ñu ne déedéet seeni tiyaaba moo diis, waaye daal tudde nañ leen thaqalayni ngir tabarakallahu ne li nu ñeme ñoom ñaar rekk ko ñeme. waaw bakkaar ak mooy yàlla, nit ak jinne rekk ko ñeme. tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wax na ne yàlla yebal na ko ci nit ak jinne. Suleymaan gis nañ ne nekkoon nag jinne yi, waaye dañ ne Suleymaan dañ ko tàggatal jinne yi, waaye kenn yónni wu ko ci jinne yi, waaye yàlla tàggatoon jinne yi rek pour ñu koy liggéeyal. Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla da ko yónni ci jinne yi pour mu woo leen ci jaamu yàlla ak wéetal ko. moo tax bi mu ñëwee liggéey loowul benn jinne, daf leen jaamuloo yàlla. yonent yàlla Suleymaan nag moom daf leen doon liggéey loo. ànd ak loolu lépp nag jinne moo gën a gaaw a gëm tabaarakallahu doomu adama, ndax li la koy won mooy saar wi dafa am maanaam lu ko lënkale ak suuratu Nuux. tabaarakallahu dafa am lu ko lënkale ak suuratu Nuux. ni ñu dendee ñoom ñaar noonu la ñu amee relation, ndax suuratu Nuux yàlla dafa yebal yoon ci yàlla Nuux mu dund 40 at ak juróom fukk. waaw alfa sanatin illa 50 aama mu dund ko di woo nit ñi ci jaamu yàlla 1,000 at yu manqué juróom fukk, te la mu am ca ñëkk a gëm matuñu téeméer. am nañu wax ne 80 musulman rek la am yoo xam ne gëm nañu ko. waaw moo tax bi nga xamante ni alak naw nitam, bi mu compté ñi ko gëm ci juróom-ñett fukki nit la ñu toll, ci 80 personnes la ñu toll. dëkk ba ñu njëkk a sanc ñu tuddee ko madinatu samanin, maanaam dëkku 80 personnes. ñu ne juróom ñeenti téeméeri at 950 ans yoo xam ne yonent yàlla Nuux nekk na ko ci mission, mënta am téeméeri nit yu ko gëm, mënta am 100 personnes yu ko gëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn waxtu, ci ay minutes yu néew, mu mën a am mbooloo mu takku ci ay jinne gëm ko, ba mujj nekk ay messager yoo xam ne kenn ku ne tabaarakallahu taxaw nga di woo say mbokk pour ñu gëm Seydina Muhammad dugg ci lislaam. yàlla mu ngi wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee ne waa Makka ñu ngi dëgër bopp na waa kër Nuux ya dëgëree woon bopp, maa ngi lay bégale ne am na mbooloo mu takku ci ay jinne gëm nanu la ba dellu nañ ci seeni mbokk di leen waar ci alquran pour ñu gëm yàlla, te ñoom ñépp gëm nanu. moo tax bi yàlla tabarakallahu wàcce suuratu rahman, yonent bi jàng ko ci kanamu jinne yi, yàlla di wax ak nit ak jinne ne leen fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhibaan. ana lu waral yéen nit ak jinne ngeen di weddi seen kéemtaanu boroom. tabarakallahu jinne yi de ñoom tontu nanu, te nit ñi tontuwuñu. jinne yi dañoo wax ne laa nukaddibu bi alaa'ika rabbana wa laka alhamd. waaw ñun jinne yi de duñu weddi mukk say kéemtaan, yow suñu boroom, yow rekk yaa yeyoo ñu sant la. kon mu mel ni borom bi subhanahu wa taala moom ñuy xamal ne yoon ci yàlla Nuux alayhi salaam dégg nga woote na ay at yu bari, ñu tuuti gëm ko. kon nit ñi dëgër nañu bopp nu raw ni jinne yi dëgëre bopp. te itam nag su saar wi di suuratul jinn, yàlla ngi wane ne jinne yi de ñoom ba ñu déggee alquran ci benn waxtu, te mu di waxtu fajar, ñoom ñépp sukk nañu jébbalu. waxuma sax yonent bi di wax ak ñoom, mais dañoo déglu rek dégg daal di daw informer seeni mbokk, ba ñoom ñépp ñu ànd gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquran, dugg ci lislaam, daal di sàkku yonent bi dajeek ñoom. mu mel ni
suuratu nuux laha alaaqa bi suuratil jinn. saar wi di suuratu nuux dafa am lu ko booleeg suuratul jinn. mu mel ni borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne ida kuntum antum macshara al ins minkum man caanada rasuli faqad huyyi'a lahu xalqun yamlikuuna min al asbaabi ma la tamlikuun. yéen doomu aadama yi su dee ne am na ñu noonu sama yonent bii di Muhammad, yéen waa Makka, na ngeen xam ne yàlla jox na ko yeneeni mbindeef yoo xam ne yàlla jox na leen doole ak pouvoir yu ngeen amul, ndax al jinnu indahu asbaabun aqwa. jinne yàlla jox na ko pouvoir yu ëpp pouvoiru doomu aadama, ndax waxtu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee yonent am na jinne yu nga xam ne fekke woon neen jamono yonent yàlla Nuux, am ci jinne yu nga xam ne fekke woon neen jamono yonent yàlla Isa, am ci ñu fekke woon jamono yonent yàlla Muusa, am ñu fekke woon jamono yonent yàlla Suleymaan, ba pare gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk saxaaba. jinne yooyu gudd fan googu leen yàlla defalu ko nit ñi, ba noppi itam waxuma la gudd fan, wante oto yi ñu soxla ñoom soxlawuñu ko, avion yi ñu soxla ñoom soxlawuñu ko, bateau yi ñu soxlawuñu ko. dañuy tukki ci lu dul transport, ci lu dul visa, ndax ñoom duñu ñaan visa, duñu dugg avion. ci xefa xippi mën nañoo jóge Sénégal gi dem Chine, duñu dugg avion, te itam duñu jaar ci benn aéroport. doomu aadama nag insaniyatuhu mahduda, suñ doomu aadama dañu ko limité. jinne nag kenn limité wu ko ci ay pouvoir, wala pouvoir am boog moo ëpp suñuy pouvoir. ñun ñoo yanu àdduna ci ay luxe, ci oto yu rafet, di ci aji Makka ak di tukki di dem vacances. ñoom ci seeni jëmm la ñuy defee lépp. suñu bëggee aji ci seen jëmm la ñuy ajee, te duñu jaar ci benn aéroport. moo tax boo demee ci histoire Suleymaan, keroog ba nga xamante ni bëgg na ku ko indil trône ba nga xamante ni moom la Balqiis am ca Yaman, ñu indil ko Palestine, te muy wax ak tabarakallahu ñi ko gëm naan leen ana kan moo ma mën a indil tróonam bi lu jiitu muy yegsi. alquran ak ñuy wax ne am na jinne ju nga xam ne wax na ko ne ko mën naa koo indi lu jiitu ngay jóge ci barab bi nga toog. qaala ifritun min al jinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni alayhi la qawiyun amin. kon tabarakallahu nitu yàlla rek moo mën a ëpp doole jinne, tabarakallahu ba def lu jinne mënul. loolu lañu alquran di xamal ne ka nga xam ne tabarakallahu moo ëpp doole jinne ba def lu jinne mënul, mooy ka nga xamante ni yàlla xamal na ko ci ay secretam lu jinne xamul ci alquran wala ci téeréem ba moom borom bi subhanahu wa taala. mu ne qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. kon jinne tabarakallahu nitu yàlla rek moo ko mën a tabarakallahu ëpp doole, ndax nitu yàlla leer la am, te leer moo ëpp doole safara, te ñoom safara la ñu yor.
tabarakallahu. te xam ngeen ne suñu avion yi yëpp ci safara lay dox, suñu oto yi yëpp ci énergie lay dox. tabarakallahu énergie boobu nag dafa fees dell ci jinne, moo tax ñoom ci ay waxtu yu néew mën nañoo wër àdduna. kon mbindeef yooyu nga xam ne maxluqaatun latifa, yàlla daf leen bind ci souplesse, diggante bu ndaw mën neen caa fees del, nekk ay millions yi jinne mën nañoo xaj ci benn pantre, tabarakallahu, te kenn du déranger sa morom. loolu ñun mënuñu ko, tabarakallahu. benn pantre 5 nit buñ fa nekkoon rek léegi kenn ku ne di gêner sa morom. kon ni yàlla bindee jinne bokkut ak ni mu bindee tabarakallahu doomu aadama. jinne yooyu nag ba ñu déggee alquran ca saasa dañu ko dal di gëm. moom la borom bi subhanahu wa taala di wax baada a'uuzu billahi min alshaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim qul uuxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inna samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi fa aamannaa bihi walan nushrika bi rabbina axada. borom bi subhanahu wa taala di ñu xamal ne tabarakallahu moom ci boppam moo wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na jinne yu la doon déglu. dégg nag ak déglu bokkul. dégg mën nga romb rek dégg te li nga dégg sax doo ko jox paal, waaye déglu foo ko déggee rek kiy déglu dafa jox importance la muy déglu. ndax kat jinne yi bi nga xamante ni tabarakallahu yàlla dogal na ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am lu leen dal. moo di dañu gis ne lanu amoon ca asamaan amatuñu ko. ndax li ñu amoon ci asamaan mooy ñoom lu njëkk yàlla di bind aadama, ñoom ak malaaka yi ñoo yemoon ci asamaan. al jinnu qabla xalqi aadam sha'nuhum sha'nul malaa'ika yas'aduuna kama tas'adu al malaa'ika. ñoom jinne yu lu jiitu yàlla di bind aadam, ñoom ak malaaka yi ñoo yemoon ci asamaan yi. samawaatul ula dañu ca daan yéeg nu mu leen neexee, am fa seen barabi bopp yoo xam ne ñoom la ko yàlla jagleel. léegi nag lépp lu malaaka yi di tëral ci ay programme daan nañu am chance bu ñu déggul lépp itam am luñ ca for. tabarakallahu am ñu wax ne déedéet, dañu daan tegaloo di tungoomante ba yegg ca yenn barab yoo xam ne la malaaka yi di wax te ci ay programme yu leen yàlla jox mu jëm ci àdduna dañ ko daan dégg, daan sàcc ndéey yooyu nag. su ko defee nag képp koo xam ne maanaam ka ca kaw bu déggee benn dëgg dana ca yokk 9 fen. tabarakallahu wax ko ki mu dendal, kooka itam dëgg googu mu yokkaat ca 9 fen. tabarakallahu kenn ku ne di yokk, kenn ku ne di yokk, kenn ku ne di yokk ba cëkk ci mujj. moo tax daanaka la ëpp ca seeni xabaar ay fen la, benn dëgg rek ka cay am. loola ñu nekkee woon nag di ko def, di ci liggéey ak ci barkat yi ak buxaaba yi. tabarakallahu bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen a dàq ci seen barab yooyu, mënatuñ koo am. loolo tax nag ñu jaaxle daa di waxtaan ci seen biir ne lan moo xew. lañu daan am ci kaw asamaan amatuñu ko. ca la ñu yebal nag tabarakallahu ñu wër adduna bi ci ay jinne yu nga xam ne dañuy seet lan moo waral mënatuñoo am pouvoiru fa ñu daan yegg ci asamaan ñu yegg fa. ndax saa bu ñu demee dana am ay lacrymogène yuñ leen di sànni
mu di ay dammitu dégg nga biddiw yoo xam ne biddiwu safara la, nekk ay bomb, nekk ay missile yoo xam ne bu leen dalee dañuy dee ci saasi. looloo tax ñoom ñëpp ñu daw jaaxle ne lu tax la ñu amoon mënatuñu ko am, nanu wër seet lan la. ci la am nag benn équipe, muy benn mbooloo bu nga xam ne nafar lañ koy tuddee. ñoom ñoo jaar ci boori Makka, ci diggante Makka ak Taif, dégg nga ci Tihaama. fa la nu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli fajar, jiite saxaaba ya di jàng alquran. ñoom mbooloo moomu, équipe boobu fa jaar, groupe boobu fa jaar, tabarakallahu, ñu am chance ñoom gis yonent bi mu jiite saxaaba yi ci jullik fajar di jàng alquran. te alquranu fajar dafa gaaw a dugg ci xol, dafa gaaw a defar doomu adama. moo tax alquran, inna quran alfajri kaana mashhuda, malaaka yi dañ koy déglu, jinne yi dañ koy déglu, ak yeneeni mbindeef yu dul doomu adama. bu ñu dee jàng alquran ci julli fajar, daf leen di neex ñu koy déglu ndax dañ cay defaroo. jinne yi nag daal di taxaw ne ansitu déglu leen, kii de li muy wax yéeme na, kii de li muy wax musuñu koo dégg, kii de mu ngi wax am njàng mu yéeme moo xam ne musuñu koo dégg ci kenn. baadu lii moo tax mënatuñoo am dooley dem ca kaw. jëmm jii de xam naa ne lu ñu mën a tere kaw asamaan moom mii la. loolu nag Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali ci seen ñaari saxiix yi. moo tax Abdullah ibnu Abbas wax na ne ma qara'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala aljinni wa ma ra'aahum bal istami'uuhu. mu ne yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy jàng alquran nee na jinne yi gisuñu ko, maanaam moom gisul jinne yi, jinne yee ko gis, jinne yee ko déglu mu jàng ba pare ñu dem, wante yonent bi day gisu leen. Abdullah ibnu Abbas wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ànd na ak mbooloo ci saxaaba, nee na ñu jëm ca marché Ocass gannaaw ba mu jógee Taif. mu ne nag lii yàlla moo koy defale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàcceel gañ ko gàcceel ca Taif ba mu demee ci nijaayam pour ñu jàppale ko, ñu dàq ko, boole ko xale yi ak xaj yi ñu koy sànni ba nàccal ko. yàlla nag di ko wan ne bu la waa Taif toroxalee, maa ngi lay yëgal ne am na mbooloo jinne moo xamante ni ñoom gëm nanu la ba ñu ngi lay tiitaroo ca seeni mbokk. in lam yu'min bikal ins faqad amana bikal jinn. mu mel ni borom bi subhanahu wa taala dafay defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàcce gi nga xam ne waa Taif teg nañ ko ko, moo tax mu wax ko loolu. mu mel ni suuratul jinni jaat bacda suurati nuux ka annaha taqriicun li bacdi bani aadam. mu mel ni suuratul jinn dafa ñëw gannaaw saar wi di suuratu nuux. mu mel ni yàlla daf ci yëj di ci xas lenn ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo nekkoon ak yonent yàlla nuux di ko yëj te gëmuñu ko, ak yéeféeri Makka yi nga xam ne dañoo nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmuñu ko, di ko yëj di ko lor. mu mel ni yàlla daf leen di wax ne yaa man taalaytum an il imaani bi rasuli, yaa man taalaytum ala al imaani bi nabiyina nuux fa inna thammata xalqun min xalqi llah uctuu akthara mimma uctiitum
wa maa dalika amanu. yéen doomu aadama yi nga xam ne yéen a ngi déjjeerlu bañ a gëm sama yonent bii di Muhammad. yéen doomu aadama yi nga xam ne yéen a dund ak yonent yàlla Nuux déjjeerlu lànk bañ koo gëm. maa ngi leen di yëgal ne am naa yeneeni mbindeef yoo xam ne ay jinne lañu, jox naa leen doole ju ma leen joxul. ànd ak loolu lépp ba ñu fréquenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci batnu Naxla, ci diggante Taif ak Makka, muy jiite saxaaba ya julli fajar ca saasa la nu gëm. moo tax qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni fa qaalu inna samicna qur'anan cajaba. lii moo waral saar wi wàcc. waaye mu mel ni dafa am benn lëj-lëj bu ndaw boo xam ne tabaarakallahu danga koy xaw a yëg ci xew-xew bi nga xam ne nettali nañu ko. ndax am nañu wax ne bi mu jógee Taif di julli ci batnu Naxla fa la ko tabaarakallahu jinne ya fekk déglu alquran te yonent bi gisu leen. loolu mooy yoonam wu njëkk. ba ñu ko dégloo ba pare daal di daw dem ci seeni mbokk ne leen kat dégg nañu alquran ju yéeme. ba ñu ko déggee gëm nañu, moo tax ñu ñëw nag di leen ko wax pour ngeen gëm. ñooña bañ ko waxee seeni mbokk dañoo gëm. ñooñu nag ñooy ñi nga xamante ni bi nga xamante ni xew-xew bi am na, te moo di maanaam dàq giñ leen dàq ci asamaan ba mënatuñ faa déglu benn secret. Abdullah ibnu Abbas nee na dañoo daje ñoom jinne yi daal di wax ne fadribu mashariqa al ardi wa magharibaha, yaani garban wa sharqan. ci la jinne yi nag tabaarakallahu daal di tasaaroo ci àdduna bi, nekk pàcc kenn ku ne di seet lan moo waral mënatuñoo dem ci kaw déglu fa ay secret, déglu fa ndey. fa marra nafaru alladi axadu naxwa ittihaama wannabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi batni naxlin wa huwa yusalli bi asxaabihi salaat alfajr. ba ñu ñëwee ñu daal di wax qaalu fi ma baynahum istamicuu lahu ma hada alkalaam. déglu leen waa ji wax ji muy waxkat yéemi na. ca la ñu wax ne hada alladi xaala baynana wa bayna xabari sama. kàddu gi de moo tax yàlla xañ ñu xabaari asamaan pour ñu déglu ko. lii de daanaka moo dàq sax lañu daan déglu ja ca kaw, ndax lii mosuñu koo dégg ci malaaka, mosuñu koo dégg feneen. waaw moo tax fa rajacuu ila qawmihim fa qaalu ya qawmana inna samicna qur'anan ajaba. ñu ne nag mbooloo moomu nga xam ne ñoo njëkk a dégg alquran ca batnu Naxla bi yonent bi jógee Taif, ca ñoom la yàlla wàcce wa is sarafna ilayka nafaran min aljinn yastamicuuna alqur'ana. falamma xadaruuhu qaalu ansituu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana ajibu daaciya allah. tabaarakallahu. mu mel ni mbooloo mi ñoom ñoo njëkk dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci batnu Naxla muy julli, ñu déglu alquran ja daal di daw nag wax ko seeni mbokk. mu mel ni kon am na beneen daje boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje na ko ak jinne yi,
muy ñaareelu daje bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje naag jinne yi ñetti yoon. waaw daje naag jinne yi ñetti yoon ca Makka, dégg nga, dajeeg ñoom ñaari yoon ci Madinatul Munawwara, muy juróomi daje. kon wax nañ la daje bu njëkk bi ci la tabarakallahu wa israfna wàcc. tabarakallahu mu mel ni Abdullah ibnu Abbas Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu moo wax lii. moom def ne iftaqadna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam layla xatta hamamna annahu qad asaabahu suu fa bitna bi charri layla. Abdullah ibnu Mas'ud nee na dañu toog rek gisatuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu fu mu ne, gisuñu ko ci néegam, ndax suñu yaay Aïcha laaj nañ ko mu ne gisu ko. gisuñu ko ci jàkk ji, gisuñu ko fenn, ba ñun ñëpp ñu tiit jaaxle ba foog ne dañ ko kidnappé wala boog lu bono ko dal. falamma asbaxna, guddi googu yëpp gisuñu ko ba bi ñu xëyee wajadnaahu, ci lañ ko tabarakallahu gis mu jiite ñu, dégg nga, ci leen ko gis. fa hamidna allah, ñu daal di sant yàlla ci gis ñu ko gis ne sang bi de feeñ na, te xamuñu woon fu mu nekk. wa qulna ya rasulallah innaka bi xayr, yow yonent yàlla bi ndax yaa ngi ci jàmm. qad bitna bi charri layla qaliquuna bi giyaabik, ñun kat bii guddi gu lëndëm ci leen nekkoon, ñun ñëpp dañoo jaaxle woon ndax gisuñu la. ayna kunta albaarixa, foo nekkoon démb. yonent bi ne du'itu ila ixwanikum min al jinn, seen mbokki jinne yi ñoo ma invité woon. dégg nga, yan jinne la? an nasibiin, mooy jinne yi nga xamante ni moo di jinne yaman, ñoom leen tuddee an nasibiin. waaw moo tax mu ne du'itu ila ixwanikum min al jinn, dégg nga, fil yaman wa qila fil iraq. waaw am ñu ne mooy jinn niin waa ci iraq. waaw lu tolloog 10 junni jinne tabarakallahu ñoo soxla woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo ñëwoon ci Seydina Jibril ne ko dañoo bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu alquran, na ko Abdullah ibn Ummi Maktum doon seete pour mu jàngal ko alquran. fa abasa wa tawalla, tabarakallahu noonu la ko jinne yi sàkkoo. guddi googu nag la leen yonent bi beraloon dem te àndut ak kenn, ndax mbooloo mi muy dajel mbooloo mu yéeme lanu, te la ko ca yàlla may nag, dégg nga, xamal ko ci wàllu xayb. moo tax mu ne, dégg nga, aalimul xayb fala yudhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasul. kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndut ak Seydina Ali, àndut ak Seydina Abubakar, àndut ak kenn, moom dong moo dem gisanteeg ginne yi. doonte jinne kenn du ko gis, moom yàlla may na ko mu gisanteeg ginne yi. ba falamma qaama abdullahi yad'uhu kaadu, dégg nga, yàlla wax na ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di julli, ñoom xaw nañu ko tabarakallahu muur, ndax seen mbooloo mu bari ma ba kenn gisatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am cofeel ci moom ak bëgg ko. kon waxtu woowu yonent bi rek moo demoon. Abdullah ibnu Mas'ud nee nañ wër nañ ko, gisuñu ko te àndut ak kenn. bi ñu xëyee laaj ko, daf ne du'itu ila ixwanikum min al jinn, seen mbokki jinne yi ñoo ma woowoon pour ma jàngal leen seen diine, jàngal leen seen sharia. kon mu mel ni loolu ak gisee la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee na ko ak jinne yi, jàngal leen seen sharia. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dajee ak jinne yooyu tabarakallahu,
nga xam ne ñoom ñoo sàkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeek ñoom. Seydina Jibril wax ko mu demoon nag doon leen jàngal seen diine. jinne yooyu dañu wax ne ñooy nasibiin yi nga xam ne ñoo di jinne Yaman. moo tax ñu ne awwalu man amanat min al jinn qabailul Yaman. nee na jinne yi Yaman yi ñoo njëkk a gëm. moo tax rahimallahu ahlal Yaman insuhum wa jinnuhum xayrun min insi wa jinni gayrihim. ñu ne yal na yàlla yërëm waa Yaman ndax niti Yaman ak seeni jinne ñoo gën ci nit ak jinne ñeneen ñu dul ñoom. bi maana waa Yaman daal ñooy gën ji nit ci lislaam, ñooy gën ji jinne ci lislaam. tabarakallahu ndax seeni jinne ñoo njëkk a gëm ci jinne yi, ñooy nasibiin yi. mu ne bu ñu waxee nag ne seeni nit ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom, ndax aaya bi ba mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko askanale waa Yaman daal di joxoñ Abu Musa al Ash'ari, te mooy bi yàlla waxee ne yaa ayyuha alladina amanu man yartadda minkum an diinihi fa sawfa ya'ti allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala almu'minina a'izzatin ala alkafirin yujahiduuna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'im. bi yonent bi jàngee aaya bi ba mu jeex dafa wax ne hum qawmu haada, nee na ñi yàlla di wax ci aaya bi mooy mbokki waa ji. mu daal di joxañ nag Abu Musa al Ash'ari, te Abu Musa al Ash'ari ci waa Yaman la bokk. mu mel ni waa Yaman bari nañu ay jagle, bari nañu ay ngëneel, ndax wér na ñu jële ci histoire ne bi fi yonent bi jógee te am ñu murtad génn ci diine te Seydina Abu Bakar di xeex ak ñoom, mu di xurubu ridda. wax nañ ne awwalu man thabata ba'da riddati fi xilaafati Abi Bakrin moo di waa Yaman. ñoom ñoo ko gën a jàppale ci xeex ak way murtad yi, te ku ne xam ne ne xeex boobu xeex bu metti la. tabarakallahu l'islam perte na ci lu bari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne al imaanu yamani wal xikmatu yamaniya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ngëm yàlla daal boo ko dee wut demal Yaman. nee na xam-xam bu am njëriñ itam boo ko dee wut demal Yaman. moo tax al yamanu min al yumni, Yaman tur bi mu ngi jóge ci barke bii firi al yumnu. moo tax Seydina Xuseyn bi nga xamante ni génn na bëgg a dem Iraq, Abdullah ibnu Abbas daf ko wax ne ko tee ngaa dem Yaman ndax gëm nañu yàlla te bëgg nañ la, bëgg sa baay, bëgg sa maam. waaye Iraq gële day ay naafeq lañu, ay workat lañu. waaye ba mu demee Iraq lam ko fa waxoon yépp gis na ko. te gis ngeen ne waa Yaman bi nga xamante ni Palestine juif yi songu nañ leen, te mooy Israël di massacrer Gaza, tabarakallahu li Jordanie di jege defuñu dara, li Irak di jege defuñu dara. tabarakallahu ñoom waa Yaman la ñuy sori yëpp ñu ngay sànni seeni missile, tabarakallahu di jàppale Gaza. kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ñoom ba léegi moo nekk ci ñoom. moo tax bi Arabie Saoudia di xeex ak Xuusiyuun yi foofu ci Yaman gàcce la tabarakallahu gàcce la. waaye nag ku ne xam na ne dégg nga gouvernement saoudien bi, ku ne xam na ne tabarakallahu seen ngëm yàlla moom dañ koy seetaat.
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni dégg nga délégation yaman ñëw nanu seet si ko ci madinatul munawwara dégg nga bég na ca lool ba wax ne ataakum wafdul yaman ulamaun xukama fuqaha kaadu min fiqihim an yakunu anbiya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne délégation bi jóge yaman nee na ñëw nanu di ay boromi xam-xam di ay dégg nga xukamaaw dégg diine lool mokk ci jaamu yàlla ba daanaka seeni fuqahaa u xaw nañoo nekk ay yonent. ba tey loolu dafa bokk ci maanaam jagle yi nga xam ne waa yaman am nanu ko. moo tax ahlul yaman araqu afidatin, ahlul ganami ahlul wawar, ñu rafet xol lanu, ñu baax lanu. moo tax ay boromi xam-xam yàgg naa génn ci ñoom, ñu ragal yàlla yàgg naa génn ci ñoom. moo tax mën nañu wax ne Irak lu fa feeñ ci xam-xam rek ñu ngi ko jëlee yaman, ndax ci ñoom lañu jànge, ñoo di seeni sëriñ. moo tax imam Shawkaani bokk ci ñoom ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay boromi xam-xam. moo tax kaaba gi nga xam ne moom la ñuy wër ca Makka am na fa benn ponk boo xam ne ñu ngi ko tuddee ruknul yaman, di ko askanale yaman ndax ixtallahu ahlul yaman, kon nisbatan lahum dañ leen ko askanale ndax seenu mokk ci diine. moo tax ñu marqué seen empreinte ci kaaba ga. dégg nga ki nga xamante ni sax moo gardé woon secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy askanale yaman, te mooy Xuzayfatu bnul Yaman, nga xam ne Seydina Umar ibnul Xataab daan na ko laaj ne ko ndax ci naafiq yi laa bokk wala déet. kon nga xam ne ñoom dañoo set wicc ci nifaaq. yonent bi daan na ñaanal waa yaman di wax ne allahuma barik lana fi shaamina wa yamanina. tabarakallahu. moo tax rixlata alchitaai wa sayfi waa Makka bokkoon na ci li leen tabarakallahu may alal, mooy daan nañ fa yóbbu seeni marchandise di fa jaay ndax dëkk bu barkeel la. dégg nga moo tax jinne yooyu nga xam ne ñoo njëkk a gëm yàlla, njëkk a gëm alquran, nga xam ne bañ ko déggee rek lanu gëm, taxaw ci saasi di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni Seydina Abu Bakrin, dugal seen mbokk yépp ci diine. jinne yooyu ñu nga dëkk ca dëkk bu ñuy wax Nasibin bi madinatun fi yaman, benn dëkk la boo xam ne mu nga ca yaman. moom la ñu askanalee jinne yooyu nga xamante ni tabarakallahu gëm nanu, nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam, nga xam ne boo dee natt seen daraja ci nit ñi danga naan darajay Abu Bakrin Siddiq la nu yor, ak darajay Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, ak darajay Seydina Usman ibn Affan, ak darajay Seydina Ali ibn Abi Talib, li annahum min as-sabiqin al-awwalin, ndax ñoom ñi ngi bokk ci ñu njëkk dugg ci lislaam tabarakallahu, ba noppi itam di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi. moo tax ñu ne saar wi di qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn, nee na ñooy sababu nuzul bi, ñoo tax saar wi wàcc. borom bi subhanahu wa taala wax ne qul waxal yow Muhammad ne uhiya déyeef na ma, ne uhiya ilayya déyeef na ma, ne annahu li mbir tey mbir istama'a déglu na nafarun ab kuréel min al-jinni ci jinne yi. ñu ngi la doon déglu ba ngay jàng alquran ca fajar ga. fa qaalu, ñu dellu ca seeni mbokk daal di leen di wax ne inna ñun kat sami'na dégg nañu tey ci fajar qur'aanan alquran ajaban ju yéeme. alquran ju yéeme daal dégg nañu ko.
alquran joo xam ne daal balaaxa bi jéggi na dayo, fasaaxa bi jéggi na dayo, bayaan bi itam jéggi na dayo. moo tax ñun nag bañ ko déggee rek daal di gëm ca saasa. moo tax qul waxal yow Muhammad, waxal nit ñi ne leen uuxiya ilayya, waxeef na ma solooma, te solo bi jóge ci yàlla, ne annahu liy mbir tey mbir istamaa déglu na ba may jàng alquran nafarun ab kuréel, dégg nga ci jinne nasibiin yi, dégg nga loola nag mu ngi amee woon ci batni Naxl, mu di barab boo xam ne mu ngi nekk bayna Makka wa Taif. tabarakallahu. moo tax wa is sarafna ilayka nafaran min al jinni, neneen moo tax aaya boobu wàcc ba ñu delloo ci seeni nit ñu wax leen ne inna sami'na qur'anan ajaba, ñun kat dégg nañu alquran ju yéeme. mu mel ni alquran li tax mu yéeme ba jinne yi yéemu ci, ndax daf di téere kéemtaan, téere la boo xam ne ku ko bëgg yàlla bëgg la. waaw, téere la boo xam ne yahdi dafay gindi ila rushdi jëm ci njub. moo tax fa ca saasa aman naa lu nu gëme bihi ci alquran jooju. moo tax wala nushrik, duñu bokkaaleeti mukk bi rabbina ak suñu boroom ahadan kenn. yàlla daal bis ni ki tey moom dong, moom kot rek lañuy jaamu, duñ ko bokkaale keneen. wa annahu li mbir tey mbir, nee na taala, nee na kawe na jaddu rabbina suñu darajay boroom, ba moo tax ma taxada masul jàpp saaxibatan soxna, wala waladan wala doom. kon nag ñoom ñu ngi setal yàlla ci li ko yahud ak nasaraan tuumaal. yahud yi dañoo wax ne Uzayru doomu yàlla la, ñoom neeneen ma taxasa saaxibatan wala walada, ndax nee na daraja yàlla ak kaweem ak màggaayam ëpp na muy am doom. nasaraan yi daal di wax ne yàlla am na soxna mu di Maryaama, doomam mooy Isa ibn Maryam. tabarakallahu. ñoom jinne yi neeneen dégg nga wa annahu taala, lii mbir tey mbir kawe na jaddu rabbina suñu màggaayu boroom mooy azamatu rabbina, mattaxasa yàlla jàppul mukk, masta am saaxibatan soxna wala waladan, nee na mosul am soxna, mosul am doom. kon tabarakallahu, mu mel ni kon ñoom soobu nanu buntu bi nga xam ne mooy buntu bi nga xam ne moo gën ci buntu yi, mooy buntu bi nga xam ne mooy ubbi sa digganteeg sa boroom ba nga mën a jëriñoo yàlla, mooy buntu tawxiid, te mooy wéetal yàlla tabarakallahu, bañ koo boole ak dara. moo tax aljaddu dafay firi daraja, dafay firi itam alazamatu, dafay firi aljaahu, di firi alazamatu, mu di ak màggaay. moo tax saxaaba yi daan nañ wax ne man xafida surat albaqara jadda fiina, maanaam képp ku mokkal saaru baqara, dégg nga nee na jadda fiina, dafay rëy ci ñun, darajaam dafay rëy ci ñun. buñ ne diw de indahu jaddun ay aljaah wal manzila, buñ ne diw kan indahu jaddun mooy kooku borom daraja la. waaw, borom daraja la. borom daraja la tabarakallahu. kon jinne yi ci seen bopp ñooy wax la ñu gis mu yéem leen lool, te mooy alquran joo xam ne tax nañu gëm yàlla ci suuf si, ndax moo di al mu'jiza al kubra, dégg nga mooy kéemtaan bi gën a rëy, nga xamante ni li war a mën a dugal nit ci tabarakallahu ci diine, def ci xolam tawxiid, dara ëpp ca doole alquran. moo tax ñu wax ne
bi nga xamante ni jinne yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na di leen jàngal seen diine mu xamal leen lislaam tabarakallahu jàngal leen fiq xamal leen ni ñuy jàppe xamal leen ni ñuy julle xamal leen ni ñuy woore xamal leen aj maanaam xamal na leen al ibadata allati tulaimu tabiatahum ndax ni yàlla bindee jinne bokkut ak ni mu bindee nit kon nag ñoom façon ba ñuy jaamoo yàlla mën na wuute ak façon bi ñu koy jaamoo waaw ay yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen seen diine ñu koy laaj muy tontu ba ñu laaj ko seen wàllu lekk lan la ñu war a lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kullu azmin dhukira smullahi alayhi waaw bépp yax boo xam ne rek tuddeef na ci turu yàlla manees ngeen koo lekk gis nga kon ñun yàpp yi la ñuy lekk ak graisse yi waaye ñoom yax bi la ñuy lekk ñoom yax la ñuy lekk jinne yax lay dunde waaw jinne yax lay dunde ñun nag yàpp la ñuy dunde moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen comme nit ñi ñoom lépp lu ñu rendi te tudduñ ci turu yàlla xaraam na ci ñoom yéen tam bépp yax boo xamante ni tabarakallahu maanaam lépp lu ñu rendi te tudduñ ci turu yàlla yax ba ngeen ci war a lekk xaraam na ci yéen waaw kullu azmin dhukira smullahi alayhi moo tax ba ñu tabarakallahu delloo rek ñoom itam ñu wax tabarakallahu seeni mbokk waaw ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom daje yonent bi jàngal leen seen diine mooy bis boobu mooy guddi googu nga xam ne dafa disparaître moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu fu mu nekk kon qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni nafar dañu wax ne moo di kuréel waaw nafarun moo di kuréel nag dañu wax ne laa yaqillu an thalatha wala yazidu an ashra mooy loo xam ne dégg nga du gën a tuuti ñett te du ëpp fukk loolu mooy nafar waaw maanaam groupe boo xam ne suñ nee nafar daal mooy jàppal ne ñett lay doon wala ñeent wala juróom wala juróom benn wala juróom ñaar wala juróom ñett wala juróom ñeent wala fukk loolu mooy nafar suñ ne jaa nafarun min al jinn wala nafarun min al ins jàppal ne mën naa nekk ñetti nit mën naa nekk ñeenti nit mën naa nekk juróomi nit mën naa nekk juróom benn mën naa nekk juróom ñaar mën naa nekk juróom ñett mën naa nekk juróom ñeent mën naa nekk fukk mais daal du manqué ñett du yées 3 maanaam du manqué 3 te itam du ëpp fukk du ëpp 10 loolu mooy nafar wante dañu wax ne nafar ci alquran dégg nga wuute naag nafar ci làkku arab alquran moom bu ne nafar mën naa nekk ay junni moo tax mufassiruun yi am ci ñoo xam ne dañ ne jinne ya dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mat nañuy junni ndax nafar bi nga miinoon ci làkku arab bokkut ak nafar bi nga xamante ni moom la alquran utilisé lu tax ndax li borom bi subhanahu wa taala wax ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jinne yi fekk nañ ko muy julli di jàng alquran xaw nanu tabarakallahu songu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xaw ko muur ndax seen bëriwaay wa annahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada waaw kon nag loolu mooy wane ne nafar boobu ëpp na tabarakallahu ni ko arab jàppe kon lugatul quran léeg-léeg day wuute ak tabarakallahu ni arab baaxoo kon nafar bii nga xamante ni moom la alquran wax ëpp na tabarakallahu
maanaam fukk yi nga xamante ni ci lañ ko yemale bu dee ci làkku arab lu teggi loolu mooy kaadu yakunuuna alayhi libada muy noonu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa innahu ak wa annahu boo ci wax baax na waaw wa innahu wa annahu boo ci wax rek baax na wa innahu taala jaddu rabbina mattaxaza saaxibatan wala walada ak wa annahu taala jaddu rabbina mattaxaza saaxibatan wala walada mu mel ni ñoom jinne yi ñu ngi tabarakallahu setal yàlla ci tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci deram di ko wax loo xamante ni moom la gën a bañ te moo di bokkaale moo tax mu ne wa annahu dégg nga lii mbir tey mbir nee na yaqulu mu ngi wax safihuna ñi réer ci ñun mu ngi waxal alallahi ci yàlla shatatan ay neen waaw ñu ngi jéggi dayoo waaw ñu ngi jéggi dayoo ci fenal yàlla ci melalal ko ne am na jabar ak doom nee na loolu jaaduwul waaw li ñuy waxal yàlla jaaduwul waaw nasaraan si li ñuy wax ne yàlla mari soxnaam la nee na loolu ak jéggi dayoo la ci tooñ ak i fen yu ñuy fenal yàlla li ñuy wax ne Isa muy Jésus doomu yàlla la nee na loolu ak jéggi dayo la nee na ak tooñ la boo xam ne teguñ ko fenn waaw moo tax mu ne wa annahu li mbir tey mbir nee na yaqulu mu ngi wax di sos nee na safihuna tabarakallahu nee na ñi réer ci ñun ñu ngi sosal ala allahi ci yàlla shatatan ay fen shatatan nee na ak jéggi dayo ci fen ci melal yàlla ci ne am na jabar ak doom wa annaa ni ki ñun kat zananna foogoon nanu ne an liy mbir tey mbir lan taxuula du wax mukk al insu nit wal jinn wala jinne bay am fit di waxal alallahi yàlla kadiban ay fen ñu ne foogoon nen ni nit ak jinne daal nee na amuñu fitu nee na di sotal yàlla dégg nga di ko fenal bay wax ne borom bi dafa am doom wala dafa am jabar tabarakallahu